أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه رضي الله تعالى عنهم أجمعين mbokki Sénégal mbokki àdduna ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp tabarakallah di jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi xalifa général bi Serigne Babacar Sy Mansour al Khalifa tabarakallahu bu ñu ko nuyoo rek mu yóbbaale mboolem ay rakkam ak njabootu maam Cheikh Seydi Hadji Malick gi yëpp fa tabarakallahu ñu continuer rek suñu téere bii di taalimu mutaallim ñu ngi ko doon firi ba aski ci wa sharaful ilmi la yaxfa ala ahadin is huwa al muxtassu bil insaniyati leeraloon naa insaan ci Omar ibnu Xataab keroog ba muy tukki yore yàllaam jooju mu liggéeye woon ngato suukar yooyu xiif lool dagg benn tànk bi xiifaat dagg beneen tànk bi xiifaat dagg ñaari loxo yi banam dagge bopp ba moo tax bu toogee ba ci yàgg di reetaan bu ko saxaaba yi ne yaa Omar ana lan ngay ree danaan sama yàlla jooju xamante ne avant may dugg ci lislaam moom laa doon jaamu te bu ma xiifee dagg ci lekk loolu laay ree ñu ne ko Omar lan ngay jooy mu ne bi may am doom bu jigéen tabarakallahu bàyyi ba doom bu jigéen bi dëgër ba màgg ma jàpp ci loxoom yóbbu ba ci àll bi di gas ak kàmb di gas sama doom ji mi ma naan papa looy def nii papa looy def nii bi ma gasee ba kàmb gi xóot ma jël sama doom ji ma dugal ko ci biir kàmb gi daal di koy suul wan ko gannaaw sama doom ji yuuxu naan papa yaa ngi may gaañ muy yuuxu Seydina Omar nee na ma dem sama yoon keroog bi ma duggee ci diine lislaam nag jàng wa isal mawudatu suilat ci laa xam ne lislaam dara melul ni moom kon doomu aadama bala moo doon nit faaw mu doon jullit waaye bala moo doon nit faaw mu am xam-xam baa muy gëstu xam-xam moo tax mu ne li anna jami al xisaali ndeka mboolem jikko yi si wal ilmi ba mu des xam-xam yestariku dafay bokkaale fiihaa ci jikko yi al insaanu doomu aadama bi wasaa'irul xayawaanaati ak mboolem xayawaan yi nag yaatu nañ xar yéeg bëy yéeg nag yéeg yépp dañ ciy dugg gis nga ko ka shajaati lu mel ni jàmbaar doomu aadama buy jaay jàmbaar ba ëski ci gaynde dana taxaw ndax gaynde ñëpp a xam ne rab la wu jàmbaar lool wal jaraati ak ñime doomu aadama buy jaay ñime ba ëski ci bukki dana taxaw ndax bukki rab la woo xam ne rab la wu ñime lool boo àndee say moroomi nit doomu aadama yi di dem ci àll guddi foog naa ñi dëkk Saalum ñoo ma gën a xam loolu àll yi nga xamante ni ba léegi nii am na ay bukki booy dox ba ci yàgg bukki topp sa gannaaw bukki mën na laa topp ay kilomètres yu yaatu du tourné bukki dafa am fit te ñeme kon doomu aadama buy jaay ñeme ba ëski ci bukki wala boog tabaarakallah dana taxaw wal quwwati ak kartan doomu aadama buy jaay kartan ba ëski ci ñay ñëpp a xam ne ñay rab la wu am kartan wal juudi ak tabe li ñuy tudde alkalbu bii firi xaj yi nga xamante ni ñooy dox ci mbedd yi di mbaw lu yàlla bind rek tabaarakallaahu wax nañ ni xaj ñi gën a tabe ci la bokk ndax xaj tey mën ngaa ànd ak moom di rëbb tabaarakallaahu mu jàppal la moo xam njombur la jàppal wala boog lu mu mën di jàpp da koy jàpp ba ëski ci ba ci yow daal di la koy jox kon kooku ku tabe la wa shafaqati ak ñeewante mooy bari yërmande nga dem ci pittax mooy picc yi nga xamante ni ñooy naaw picc yooyu ku ci xëy da ngay dem wuti loo lekk waaye boo wutee loo lekk da ngay indi nga jox sa doom mu lekk ba suur nga soog a lekk kon foog naa ne ñooñu kenn ëpp leen ñeewante doomu aadama li muy bëgg-bëgg doomam saa yu xëyee dafay lekk ba suur naan ba màndi soog a mën a nàmpal doomam waaye pittax yi moom tabaarakallaahu dañuy jox seen njaboot ñu lekk ba suur ñu soog a nàmpal seen doom bu dee doomu aadama da ngay dégg sax ñu naan boo lekkul doo amum soow boo lekkul doo am soow moo nàmpale sa doom waaye bu dee picc yi ñoom gëmuñu loolu picc yi liñ gëm kay mooy seen doom dafa war a lekk ba suur ñoom ñu mën a def lu ñuy def kon doomu aadama buy jaay ñeewante ba est-ce que ci picc dana taxaw lim fi tënk yëpp daal ci gàttal mooy doomu aadama leen rek la mën a jaay yeneen mbir yi ba mu saf leen mooy xam-xam ak ragal yàlla wasaa'iral xayawaanaati kon boog ma ngoog wa xayriha ak yu dul yi mu la wax si wal ilmi ba mu des xam-xam wa bihi ci xam-xam azhara ci la feeñale allahu yàlla taala kawe na ba ëpp xel fadla aadama ngëneelu maam aadama alayhi salaam ala al malaikati ci malaaka yi boo gisee
yàlla ni wala xad karam naa bani aadama te foog naa alquran kenn jàngu ci wala xad karam naa bani malaika kenn jàngu ci wala xad karam naa bani jinn waaye yàlla dafa jël li gën te mooy xam-xam mu jox ko maam aadama alayhi salaam saa yu woo maam aadama ni ko aadama lii num tudd aadama ni ko lii téléphone la tudd mu ni ko maam aadama lii num tudd mu ni ko lii mi ngi tudd tabaarakallah sanal xaalixiin kudd aadama lii num tudd mu ni ko lii mi ngi tudd yére aadama lii num tudd mu ni ko lii mi ngi tudd ay dàll noonu la ko toppee ba mbir yépp sori malaaka yi nag saa yu leen yàlla laajee ni leen lii nan la tudd malaaka yi du ñu ko xam su ko defee suñ borom bi subhaanahu wa taala nag ci la wax malaaka yi ni leen sujjóotal leen maam aadama alayhi salaam ndax aadama moo leen ëpp xam-xam kon foofu la ñuy dégg ni borom xam-xam dañ ko war di war maam borom xam-xam dañ koy sukkal borom xam-xam dañ koy raamal borom xam-xam dañ koy toroxlul ngir yàlla xam-xam ba donte ni moo la mag ci at waaye am na ñoo xam ne moom mënuñoo jox ñaari loxo koo xam ne ni tabaarakallah ñoo ko mag te doomu aadama bu xisee am xam-xam rek dañ koy màggal ngir la yàlla ak xam-xam ba maam aadama alayhi salaam ñëpp a xam ni malaaka yi ñoo ko mag tabaarakallah waaye yàlla dafa wax malaaka yi ni leen sujjóotal leen aadama ngir lan toroxlul ko wa amarahum mu digal leen bi sujjóodin ci sujjóot lahu di ñeel maam aadama sujjóot gi nag nekkul ni yàlla dafa wax malaaka yi ni leen sujjóotal leen aadama ngir màggal ko ngir jaamu ko boog déedéet waxul ngeen sujjóotal aadama pour jaamu ko waaye dafa ni ngeen sujjóotal aadama pour lan màggal ko moo tax suñu mbokki murid yi tabaarakallaahu ñaare boo leen nuyoo dañuy jël sa loxo bi ñu mbëkk ko seen jéyi loolu dara nekku ci temps yéen nag déggoon naa ay gaay di ci débat lool tabaarakallah naan sujjóot dafa xaraam loxo yi ngeen di jël di ko mbëkk dafa xaraam ma ni déedéet dafa am nag ñoo xam ne kenn waru leen a mbëkkal waroo def nag koo jekk rek jël loxo mbëkk ko sab jë déedéet ki ngay mbëkkal war naa nekk koo xam ne ku jub la ku ragal yàlla la ku tegu ci siraatal mustaqim la waaye kuy tux wala kuy naan sàngara wala kuy feeñal bàkkaar yu mag yi kooku moom fu mu mën di bokk boo ko nuyoo waroo mbëkk loxo waaye mbëkk loxo loolu màggal rek la dara nekku ci gis ngeen ko su ko defee nag kon mangoog wa innama na nga xam ni sharaful ilmi tedd nga xam-xam li kawnihi ngir nekk gu mu nekk wasilatan di la eggale ila taqwa jëmele ci ragal yàlla xam-xam mooy tax nit ki ragal yàlla yoon la woo tax woo xam ni daf lay sóob ba yóbbu la ci ragal yàlla doomu aadama nag boo amul xam-xam mën ngaa ragal yàlla waaye boo amee xam-xam nag ci la ragal yàlla gi di gën a yomb ndax koo xamul doo ko ragal suñ borom dafa ni xam leen ma avant ngeen may jaamu bu ngeen ma xamul nan ngeen may jaamu allati ragal yàlla gi nga xam ni yastaxiqu dafay jaadu mooy lu yell bihaa ci moom almaru waa ji mooy koo xam ni as cam la mën naa nekk góor mën naa nekk jigéen alkaramata teraanga mooy tedd nga indallaahi ci yàlla taala kawe ne bu ëpp xel dañuy wax ni doomu aadama balaa tedd rek faaw mu ragal yàlla Sénégal nag liñ jàppe tedd nga mooy mbubb mu rafet ku la dàq sañ sa daal moo la gën a tedd Sénégal liñ jàppe tedd nga mooy kër gu rafet ku la gën a rafet kër moo la gën a tedd Sénégal liñ jàppe tedd nga mooy oto bu rafet ak bari ay soxna ak rafet ay soxna waaye nag tedd nga biir mooy ragal yàlla tedd nga biir mooy jël sa tànk teg ko fi neex yàlla suñ borom bi subhaanahu wa taala loolu nañ ko bàyyi xel bu baax wa saadata akuk texe al abadiyatan bay ko jug faawu al abad mooy loo xam ni ba faawu la kon xam-xam daf lay yóbbu ci nga texe kon moo tax sàkku xam-xam am na solo chaque jour ma wax ko ñuy jàng xam-xam bi ma ni saa yoo jógee sa kër ñëw di sàkku xam-xam ci laafu malaaka yi ci ngay dox ba keroog ngay ësk ci daara ji boo demee bay ñibbiwaat sa kër ci laafu malaaka yi ci ngay dox tabaarakallah ba keroog ngay àgg sa kër te diir bi nga jógee sa kër yëpp di ñëw ci daara ji diir boobu duñ ko compter ci sa dund diir boobu yëpp yàlla du la bindal benn bàkkaar boo xoolee lu xooliwul yàlla du la ko bindal boo déggee lu dégguwul yàlla du la ko bindal boo juumee sax wax loo xam ni waxuwul suñ borom du la ko bindal ba keroog ngay ñibbiwaat sa kër kon saako xam-xam li ci nekk kenn xamul nu mu toll mbokk yi moo tax mag ñi ko xam yëpp seen dund dañ koo jeexal ci jàng ak jàngale yal nañ ci yàlla saxal kama xiila comme ni mu waxee li Muhammad ibni Hasan bun Abdillahi rahmatullahi alayhi yal na ko yàlla yërëm dafa def ay abiyaat yu ama am solo te moo di taallam na ngay sàkku xam-xam fa inna al ilma naka xam-xam zeynun taar la li ahlihi ñeel borom xam-xam yi xam nga bari na famille boo xam ni kenn xamul leen ndeysaan yàlla dogal benn borom xam-xam dugg ca famille ba ñu xam famille ba yëpp du jeex
tey Sénégal man xam naa fi ñoo xam ni li tax ñu xam seen famille ba seen famille riis yàllaa leen jagleel benn borom xam-xam dugg ca famille ba ñu mujj xam ñëpp. tabaarakallah buñ la nuyoo nga ni famille sàngam laa bokk wala diwoy sama maam mbaa mooy sama baay su ko defee tabaarakallah dañ lay daal di jox ñaari loxo. wa fadlun ngëneel la wa unwaanun adresse la xam-xam adresse la li kulli mahamidin ñeel képp koo xam ni tabaarakallah dafay sant. xam-xam mooy loo xam ni foo ko tàllal rek gaa yi ne la kaay bismillah ñëwal. xam nga booy dem tey Dakar am na place yoo xam ni tabaarakallah sanal xaalixiin exemple bu gàmmu Tiwaawan jotee mën naa ko joxe exemple fële nga xamante ni fa la président ba di ñëw am na ay laissez-passer yoo xam ne dañ koy joxe yoo xam ne boo ko tàllalee rek ñu ne la kaay nga dugg ci salle bi waaye boo yorul laissez-passer doo dugg foofu sa oto itam doo ko mën a gaara ci parking bi. kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax xam-xam nag boo ko amee tabaarakallah moo lay yóbbu nga mën a dugg foo xam ne bu dul woon xam-xam bi doo ko dugg. suñ benn mbokku taalibe Macky Sall dafa ñëw Tiwaawan bi Macky Sall ñëwee Tiwaawan ndeysaan mu sol dara ju rafet lool tabaarakallah sanal xaalixiin am kum àndal ci magi daara yi ñi nga xamante ne ñoo ne ci zawiya keroog bi Macky ñëwee saal ban ko doon recevoir saal bi Macky tabax foofu tabaarakallah keroog foofu la dugg toog ci wetu Macky Sall te dara tëgg ko foofu lu dul xam-xam. ndeka noonu nitu yàlla yi mag yi itam boo amee xam-xam moo lay may nga mën a toog ak koo xamante ni sa famille yëpp am na ñu bëgg a toog ak moom te mënuñoo toog ak moom yow nag xam-xam baa tax nga mën a toog ak kooku kon xam-xam bopp yi li ko waay jënd jar na ko. xam naa kon foofu la ñuy mën a darsu bi incha allah bu ñu ñëwaatee rek àggale wa kun mustafidan haza billahi tawfiq wa huwa alhaadi bi manni ila sawaai tariq subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin